asalaamaaleykum mbokk yi tey la altine juróom-ñeenti fan ci weeru tamxarit ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom-ñetti fan ci weeru ut ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar juróom-ñeenti fan bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la kon tey ci altine ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo tey ci altine ji baax na lool ci ku ko man mu woor ko ñaanuk bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci mbugalum sawaraw jahannam ak mbugalum bàmmeel ak fitnay dund ak dee ak ayu fitnay masiixi dajjal allahumma inni a'uudu bika min adaabi jahannam wa min adaabi alqabr wa min fitnati almaxya walmamaati wa min sarri fitnati almasiixi dajjal xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen bu noppee ci taay ju mujj na muslu ci ñeent na muslu ci mbugalum sawaraw jahannam ak mbugalum bàmmeel ak mbugalum fitnay dund ak dee ak mbugalum ayu masiixi dajjal xadis bi buxaari ak muslim ñoo ko nettali qaala rasulullahi salallahu alayhi wa sallam ida faraga axadukum min altasahudi al axir falyataawis billahi min arbain min adaabi jahannam wa min adaabi alqabr wa min fitnati almaxya walmamaati wa min sarri masiixi dajjal rawahu buxaari wa muslim waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi juróomi waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent tisbaar benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili tàkkusaan ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili timis juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñeent gee juróom-ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñeent di so juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin